C'est une chaîne de référence Canal Actu moo wuy tuuram ci wàllu actualité en temps réel bu ngeen bëgg tey xibaar bu wóor xibaar yu nu saytu ba mu leer nañ mu doon société politique religion développement économie culture léppay leer fii ci Canal Actu mooy seen canal d'information bi gën a mag gaaw ngeen abonné bës leen cloche bi su ko defee ngeen doon membre ba faw ak Canal Actu ay xibaar yu nu saytu. ci max bi génn ci ak ndam 2-1 gis nañu occasion tey jeu bi mu football ak max bi ni mu demee rek gagné nga max bi lan nga ñu mën a wax ci max bi tey. waaw joueurs yi laay félicité wax dëgg yàlla ndax xam naa ni ci 2 jours lañ leen dajale benn séance d'entraînement lañ def testé xool mais xam nañ ne ay ndaanaan lañ tamit aussi voilà ci li ñu gis ci ñoom profil yooyu ci lañu liggéey ba finalement tey ñu am 2 victoire bi. ñu leen koy tàggu occasion bi tey li mu raté dafa bari trop lan moo ko waral. waaw mais xëy na peut-être dañoo xamanteegul mais nag man toujours dama leen di wax ni football ki jugee Kirikoro ak ki nekk Touba wala boog ki nekk Mbacké ak ki nekk Dakar ñoo yem parce que kenn ku ci nekk dafa am rôle bu ñu lay laaj ci terrain bi di la ko def loo nga war ko def mu complet ci benn côté bu fekkee contrôle passe camp la tamit aussi yow mi ko war a def. yaay assuré loolu pour def ko mu jeex tàkk mais pas ñu tenté loo xamante ni bi tey di gis logique mooy suñu problème moo tax ñu waroon dugal bii yu bëri. bu toll nii laay see Pape Diouf ñu dégg ko muy équipe bu mag max bi préparation bi bëriwul daanaka 2 jours la wala mu manqué ko. naka nga def ba liggéey lu mel nii ba mën a équipe bu toll nii tamit ñu miin ko loolu ci nawetaan xam ko bu baax nga jaar ci kawam nii gagné ko. waaw bi ñu mi-temps wax naa leen ko nee naa leen ñoo marqué 1 ñoo dugal 1-0 mais ñoom booy xool seen football. ñooñu xaw a dominer ci benn côté xëy na peut-être nag njëkk nañoo dajaloo wala boog njëkk nañoo am bloc pour préparer pour jouer mais occasion booy xool démb la joueur yi ñëw wala boog ñu bari sax tey lay ñëw xaw na feeñ ci bi tamit aussi ñoom nag ñuy équipe bu baax tamit aussi wax nga dëgg gañe nañ leen tamit mais am nañu engagement tamit te am na ñu nekk seen ginnaaw di leen gunge te gis naa ni équipe bu baax la tamit aussi gañe nañ leen mais mënuñu leen. occasion ci équipe bu am ginnaaw gis nañ tey public bi ni mu mel. kon lan nga mën a wax supporters yi teg ko seen loxo ci ñu nga am confiance seen équipe ak lan lañ mën a xaar ren ci ASC Ocas. waaw ñu gën a jàpp rek ndax yoon yemul ci benn tamit te football dafa yaatu rawatina nawetaan day jël temps te ñu nekk ay sportif tamit aussi parce que football moom dafa am trois pàcc yu ci nekk yoo xamante ne bii chaque jour da lay arrivé ci terrain bi moo xam nga nul nga jiitu wala ñu jiitu la maanaam chaque jour am na fu muy jeexee. mais wax dëgg yàlla gis nañ ni déplacé wu nañ ñëw nañ tamit aussi te gis gi ma am mooy que ni ñoom ay doomu dëkk bi lañ te bëgg nañ équipe bi te toujours ñoo ci ginnaawam di ko gunge kon engagement bi joueur yi war a am wala staff beeg yëpp pour gungeel leen wala boog jàppale leen ci loolu ñuy gunge mooy que ni assurance mat sax di leen bégal chaque jour suñ ko mënee di ko def buñ ko mënul jéem ko tamit aussi ndax ñoom ñu am lu ñu bëgg. jaajëf merci jaajëf. ayca mi ngi noonu mu nekkoon maxi bu doon dox ci diggante l'ASC Ocas ak ASC Pape Diouf bu Diourbel Ocas nag moo ko mujj gagné 2 bal ci benn muy maxi bu metti woon trop amoon tension ci côté des jeux bi waaye ci côté des supporters yi waaye nag lépp yàlla def na ci ndox mu sedd maxi bi jeex na ci jàmm Ocas gagné na ko 2 bal ci benn kon di leen jox dig daje incha allah ci Canal Actu nee naa leen nawetaan 2025 dara du leen raw kon wéy leen abonné suñuy compte di ko partage incha allah dinañ ànd ak yéen lépp loo xam ne tukkee na ci sport Bawol danañ ko ànd ak yéen ci Canal Actu Camara Omar Sarr waaye ci réalisation bi ak technique bi Gawane Mbacke kon gërëm nañ mboolem technique bi nga xamante ni moom la àndaloon ñëw fii ci stade bi jërë ngeen jëf jóg la dig daje incha allah ba beneen yoon. C'est une chaîne de référence Canal Actu moo wuy tuuram ci wàllu actualité en temps réel bu ngeen bëgg tey xibaar bu wóor xibaar yu nu saytu ba mu leer nañ mu doon société politique religion développement économie culture léppay leer fii ci Canal Actu mooy seen canal d'information bi gën a mag gaaw ngeen abonné bës leen cloche bi su ko defee ngeen doon membre ba faw ak Canal Actu ay xibaar yu nu saytu.